yëngal leen kooraay yi mën na yéen balafon yi kay ne si bi ñaare naa kii jafe ca àll ba. Assalamu alaikum sama bokki mareew yi. Ismaïla Gueye Mareew moo leen di nuyu ak fu ngeen fi mën a nekk ci àddina bi. Mareew di tolloo ak citoyen wala citoyenne di chaîne YouTube ak xëtu Facebook muy page Facebook boo xam ni ubbi nañu ko ngir fas yéene ci liggéeyal sunu réew Sénégal sunu kembaar Afrique. ci kaw loolu lënu lëloo ak sunuy bokki Mareew xalaat ci yan jataay lañu fa war a amal ngir mën cee yeewoo waaye mën cee yeete mën cee jariñoo waaye mën cee jariñe mën cee xamloo waaye mën cee xamle. jataay yooyu nag am na bu ci tudd yàqum xel mi. yàqum xel mi boo ko déggee mooy kàngam yi nga xam ni Afrique am na ko Sénégal am na ko waaye jariñoo wunu leen. ñu nekk ci yeneeni réew di leen jariñ te bu ñu sañoon jariñ seeni réew bu ñu sañoon jariñ seen kembaar. li ko waral mooy ñàkk a jox gëdd gi ñu leen ñàkk a jox gëdd. loolu nag dinañ ci dalal ay woroomi xam-xam ci fànn yu wuute ngir wan leen ni Afrique ñàkkul dara waaye Sénégal ñàkkul dara. danañ amal jataay boo xam ni ab laaj la taxawee fu paj mi toll. war cee jàngat nos teg pajum Sénégal muy système sanitaire bi ndax nit ki bu wérul du tal dara. kon ngir mu wér faw barab yi nga xam ni fa la ñuy fajoo ak ni nga xam ni noonu la ñuy fajoo ak njëg yi nga xam ni moom la ñuy fajoo nu mën koo càmbar mën ko jàngat mën cee joxe ay tegtal waaye wane ci ay yoon yoo xam ni buñ ci jaaree dina mën a yemb ci ñiy faj mën a yemb ci ñiy faju ci kaw sunu njiit yi jàppale nu ci. dinañ amal jataay boo xam ni mi ngi tudd ñooñ démb nag jataay la boo xam ni day wan Afrique ay jàmbaaram ci fànn yu wuute di ko wan Sénégal waaye fu ñu fi mën a ne nag ci àddina bi danañ leen jëli kon bàyyi bu ñu fenn. ci kaw loolu it amal nañ jataay boo xam ni Mareew la tudd. Mareew nag moom taxawaayu Mareew lay jàngale waaye di ko jàngat itam di dugg ci goxi Sénégal yi di wane li fa ne waaye di wane ana kuy woote woo Mareew nan nga war a xalaatee nan nga war a doxalee nan nga war a waxee ngir mën a jëriñ sa réew. dinañ amal jataay boo xam ne mi ngi tudd attey réew mi. attey réew mi boo ko déggee mooy dañ koo bindul ci sunu làkk moo xam ndayaate bi constitution sénégalaise moo xam attey njaboot gi code de la famille ak yeneen yu mel ni moom ñu bind ko ci làkk français dinañ ko toj ci wolof xamal nit ñi li ci nekk ba ñoom ci seen jëmmu bopp ñu xam ana lan mooy seen àq ba mën a laaj seeni yelleef. lii moo yëkkati Mareew ci gàttal waaye lépp lu ñor askan wi te yitteel ko danañ ko fa jàngat di ci ànd ak ay woroomi xam-xam yu fasantikoo ci ay barab yu nekk waaye yu wuute ci lañu yëngu ngir mën cee ni ma ko waxee sànq jariñoo waaye jariñe ci. kon nag na ngeen ko xaar balaa yàgg dara danañ ko tàmbali ci seen chaîne YouTube Mareew ak ci seen page Facebook Mareew. noo ngi ñaan képp koo xam ne nii bëgg ngay topp jataay yooyu nga dem bëggi chaîne YouTube bi aimé ko like ko waaye itam nga yaatal ko partagé ko gannaaw boo ci bokkee muy abonné ci page Facebook bi itam noonu. maa ngi leen di jox dig daje balaa yàgg dara man ak samay bokki Mareew ci seen chaîne YouTube ak ci seen page Facebook Mareew jërë ngeen jëf. doli xaaji lëndëm ji feeñal njàqare ji leeral suñu yaakaar taxaw leen doomi ndey Afrika daje na yéenay sama buumi xol na mbagg yi tolloo maa doomi ndey yéen waa Sénégal jóg leen ñu boole jéggee ndox mi bal te boole
ñaay bi ak àlla bi sargal Afrique suñu